Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw di wax ci Barthélémy Dias gannaaw bu mu defee sorti démb di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru Ousmane Sonko gannaaw bu mu transhumé dem ci Macky Sall ndax man transhumé laa ko mën a tuddee nit ki nga xam ne ni da nga toog ne yow buggoo gis Macky Sall buggoo toog ak moom ñu gis la nga ànd ak moom di photo wu di reetaan tey jii nii ñu gis la tamit dem nga gisante ak Macky Sall xaaju guddi di génn di wax loolu rek pour lan Khalifa Sall doon candidat na Khalifa Sall nee na moom na bokk rek ak lu mënti xew moom na bokk loolu nag jaral na leen ngeen dem ba trahir kii di président Ousmane Sonko yow Barthélémy Dias président Ousmane Sonko yàgg na la taxaw même bi la Macky Sall convoqué police ngay dem gis nañ ne président Ousmane Sonko dafa ànd ak yow bunge la te yow mosuñu la gis nga ànd ak président Ousmane Sonko bunge ko mu dem tribunal mais di wax la rek démb gis nañ ne tribunal daan na président Ousmane Sonko 6 mois sursis yi nga xam ne ni du ko tëdd amaan ko 200 millions loolu la koy teree bokk ci élection 2024 yi ndax mënatul voter mënatul saag ko kàddu askan bi mais nag dañuy wax rek dalal leen seen xel yi ñun président Ousmane Sonko mooy suñu candidat te mooy dooni ji suñu président incha allah dara mënu ko teree bokk ci élection 2024 yi dalal leen seen xel bu baax a baax di sàkku ngeen abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi ndax j'aime yi ngeen di def ci vidéo bi day tax képp ki nga xam ne nii abonné wul ci chaîne bi dina mën a gis vidéo bi mën a law ñëpp mën cee jot ngeen wax leen ñu seen xalaat ci commentaire yi. moo tax xale yi ne leen ku dee sa way jur juraat dee du ci am sax bu soobee yàlla. mu am ñeneen ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat ñoom jaral na leen ay centaine de bakkan di rot Sénégal te ne seen yaay juraat man xasuma kenn mais loolu la ñu wax ñoom loolu moom daf leen ko jaral ñu nangul leen ko waa ñun ñu ne ñun njabootu Khalifa Sall ñun ci suñu xalaat bu gàtt ñun pour ñu nekk candidat ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtaanee suñu candidature ak waxtaanee tamit nu Sénégal noree dem ci élection yi pour mën ci dugg ci jàmm ak salaam gën ci jàmm ak salaam ay nit nag nekk loolu ala kulli àll duñ ci ànd bëgg ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul ak di ñu saaga mais ñooñu dañuy fooy seen xel ma biiralaat wax ci fii man dama bëgg a wax ci leer kenn feesul suma bët maa ngi tamit jógul ci kàddu yi ginaaru kenn nenu ma te ñu ma àndal lu ma leen yéene yàlla naa leen ci jiitu dama leen di laaj man tey Sénégal lan moo may teree nekk tey candidat élection président lan kon su ma choisir man tey bañ a doon candidat ne damay jàppale Khalifa Sall parce que lu ma jàpp ni mooy lu mu daj ci politique ma ànd ci ak moom même si ce n'est que sa dernière chance il mérite au moins d'essayer de voir comment avoir une chance. la ilaha illa astaghfirullah. ñun ba ñuy dugg fii mairie de Dakar 2014 ñuy toog di wax ni fu ñu nekkoon fa dañu nekkoon dama ne fu may daanelee wax ci bu leen fay seen xel mairie de Dakar kenn du ko yekkal kenn mairie de Dakar état la kenn du yekkal état kenn dama ne su nit ñi amoon candidat su nit ñi amoon profil xëccoo mairie de Dakar ni ñëpp c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal que ñuy fal maire au suffrage universel direct Dakar naam jël nañ Yewwi Askan bi dugal ko seen biir xol wante dama ne Dakar bu ñuy fal Barthélémy Dias xamoon nañ bu baax a baax a baax que ñu ñuy fal naanaan. Ferme-moi. Moi je suis choqué. fi mu toll nii nag dafa am lu xew ñëpp di ko gis te lépp nag mu ngi jublu ci naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 mu am loo xam ne nag ay nit a daje ne nañ ko togg nit ñooñu nag di ngeen ci am ay surprise dinañ ci ñëw après ndax lu bëree bëri xam nañ ko bu leen jàpp ni président Macky Sall moom dong la amaana sax moo ci gën a néewrul waaye ay nit a daje ne nañu togg loolu ndax kii bis bu demee élection du baax ci ñun di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu. sama gars yi vidéo bi ñoo ko gisandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Barthélémy Dias yëkkati na ko dem bay tuumaal président Ousmane Sonko naan ko pour mu doon candidat jaral na ko mu wax ne ku dee sa yaay juraat kon ay bakkan rot ci
te président Ousmane Sonko musul wax ne ku dee sa yaay juraat daf na ne xale yi ñu ngi naan ku dee sa yaay juraat mais dee sax du ci am ba yaay kenn di juraat kon donc Barthélémy Dias yow ak fi ñu la doon xaaree yow ak taxawaay gi nga xam ne ni président Ousmane Sonko yàgg na la ko taxawu fii lañ la convoqué tribunal président Ousmane Sonko ànd ak yow wàcce ak li ko ci dal yëpp yow mosuñu la gis président Ousmane Sonko di dem tribunal nga ànd ak moom rawatina moment yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko mu ngi dund ay moment yu difficile ñu daan ko 6 mois sursis mu doon li nga xam ne nii du mën a bokkati ci élection 2024 yi yow ngay génn defoo sax sa soutien di ko apporter ko sa soutien mais da ngay génn di yàq deram ndax lan Khalifa Sall ngeen bëgg mu bokk mu jaral leen ngeen di dem di defi ji seeni complot mu jaral leen ngeen di dem di defi ji seeni toog waxtaan naan da ngeen di dialogue pour lan Khalifa Sall mën a bokk yow nag dañu naan nguur dafay dofloo nit gannaaw nag nee nga yaay mairie Dakar bi ngay dugg ci politique boobu ñi nga xam ne nii ñu ngi nekk di wax ay kalaasu président Ousmane Sonko 2014 kenn xamu leen woon mais xamal na ne yow tey jii nii boo doonee mairie Dakar président Ousmane Sonko joué na ci rôle bu am solo ndax génn na battre campagne même bu nekkoon na ne moom bokkul woon ci élection yi sax génn na battre campagne ba nga tey jii nii nga mën a doon maire de Dakar mais nag gannaaw nee nga maire de Dakar nga nekk moo tax nga bëgg firi say laaf ndax lan léegi am nga doole léegi am nga pouvoir léegi maire de Dakar nga loolu nag dalay won la rek nit ki boo fàttee li la fal sa folleeku dafay gaaw te président Ousmane Sonko kenn ku dul Guy Marius Sagna àndut ak moom ànd bu sincère ndax ñii nii ñëpp seen yéene mooy lan président Ousmane Sonko bañ a bokk élection 2024 yi ñoom ñu yaakaar na ne dinañ seen candidat dina doon président 2024 mais nag yéen a ngi nax seen bopp ndax yéen ñii nii yëpp ku ci nekk Macky Sall am na fu mu la téye yow tey jii nii am nga procès bi nga xam ne ni Macky Sall bu ko neexoon mu yëkkatiwaat dossier boobu noonu Khalifa Sall tamit Macky Sall am na fu mu ko téye keneen ak keneen kon donc tey jii nii waroon ngeen xool askanu Sénégal bi ngeen di nekkee ci ay moments yu difficile askanu Sénégal bi ngeen gisoo moom ngeen doon gis mais nag ku nekk mënoon na transhumé ku nekk mënoon na jaay ngorom ba mu des yow ndax tey jii nii sénégalais am na fuñ la tegoon sénégalais amoon nañ yaakaar bu ñu amoon ci yow ndax lan yàgg nga ci politique ndax lan am nga expérience doon nga 3 fois maire de Mermoz Sacré-Cœur mais nag bett nga ñu bu baax a baax trahir nga ñu trahir nga confiance u askan bi trahir nga confiance u patriote yi mais nag wallahi azim boo leen yaakaaree ne lii nii dina leen jig boo leen yaakaaree ne boo leen demee élection 2024 yi seen candidat mooy Khalifa Sall dina doon président yéen a ngi nax seen bopp même bu nekkee Khalifa Sall sax doon candidat am leerul ndax tey jii nii lépp lu nekk mën na xew sama gars yi nan leen dem seetaan vidéo bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko mu ngi génnoon di wax li nga xam ne nii Barthélémy Dias foofu la nguur gi bëgg a dem ak moom di apporter soutien ak président Ousmane Sonko bi muy bungee Barthélémy Dias muy dem tribunal di fi jaarale di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. dama leen wax Barthélémy Dias mii xam ngeen luy pexe Macky Sall ci moom keroog li ñu génn mobilisé wu moo tax ñu tiit dàq affaire bi may yéegal leen ni xam ngeen lu ñu nar condamné ko avec sursis pour nangu mairie Dakar ci loxoom ma ne la Barthélémy mairie Dakar bu soobee yàlla juróomi at yi di ñëw mairie Dakar Barthélémy Toye Dias day tudd bis bu ne day nangu mairie Dakar ñu nangu palais bi ci moom amul lu ñuy lam-lame. Sonko wàcc na ci oto bi Ousmane Sonko wàcc na ci oto bi gis ngeen ko noonu mu ngi wax ak takk der yi Barthélémy Dias itam wàcc na Barthélémy Dias wàcc na mi ngi wax ak ngir yàlla respecté leen nekk leen nit Barthélémy Dias mi ngi wax ak nak